salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi gannaaw bi ñu sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di siyaare sangu bu tëdd ba mooy Serigne Cheikh Ndigal Sy Rijaalullah di siyaare sagam bu tëdd ga mooy Asi Ismaila Diouf Nouroullah di siyaare it xalifa général du Mouride mooy Serigne Mountakha Mbacké di siyaare it xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall mi fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ziar it mbokkum jurit ñëpp ak mbokku taalibe yëpp ak ñi nga xamante ne ñoo bokk Serigne Cheikh Ndigal bokk ci njabootam seen njiit si Moustapha Al Karim ñu ngi koy ziar bu baax di ziar it si moom leen baara ak ñi si topp ñëpp. gannaaw loolu it ñu ngi ziar it njiitu soxna yi mooy njabootu boppam di commencé ci yaasu seen ba ci ñi ci topp ñëpp rek. gannaaw loolu ñu ngi ziar it njiitu seex yi mooy Seydina Aliou Faye ak maanaam mboolem ñi nga xamante ne moo leen jawriñe. gannaaw loolu it ñu am rek benn waxtaan bu woon a def ak mbokk yi yëpp mooy waxtaan boo xamante ne yaakaar naa képp koo xamante ne jullit nga di murit di taalibe Serigne Cheikh Ndigal dina la amal njëriñ googu nag mooy loo xamante ne dañoo bëggoon a waxtaan ak mbokk yi rek ci li nga xamante ne sëñ bi def ñu koo jagle. li ñu sëñ bi jagleel nag mooy jour bi nga xamante ne giseen Serigne Ismaila Diouf feeñ na mooy 84 moom Serigne Cheikh Ndigal Sène mu ay nagam réer mu doon ko wari ba gis ak sin bi ba mu gis ak sin bi jour maanaam at boobu mu ngi tombé 85 ndax si Ismaila 84 la feeñ Serigne Cheikh Ndigal gis ko 85 jébbalu it ci 85 mooy 1985 maanaam nag léegi ba mu demee ba gis seen bi ñaanal ko am nagam yu reeroon mu ñaanal ko ca mu wari ko ba nag ya feeñi nag seen bi ñibbisi ba mu ñibbisee nag moom ci boppam mu am pas-pasu bëgg a jébbalu ci sa Ismaila ngir liggéeyal